wax Mame Birame et ça pose un débat intéressant mooy nan la ñuy def parce que ñu bari dañu wax ne s'il y a problème surtout concernant les grands dossiers politiques entre le procureur et le juge, c'est parce qu'il y a toujours la main du ministre de la Justice. Ñu bari ne il faut réformer à ce niveau. Am na ñu ne le ministre de la Justice génn complètement de cette affaire-là. L'exécutif en général, le président, le ministre et tout. Am na ñu ne ce serait un risque que le président quitte complètement cette affaire-là. Il faut ñu trouver d'autres méthodes pour que qu'il reste mais qu'il ne soit pas maître de tout. Pour yow lan la ñu war a réformer à ce niveau. Non, xam nga déjà bu ñu ne le président de la République définit la politique de la nation. Loolu mënoo cee génne justice. Donc responsabilité am la. Oui. Ensuite les magistrats kenn falu leen. Le président de la République dafa am responsabilité devant les Sénégalais. Absolument. Devant le peuple. Macky Sall loolu la waxoon ah. Très bien. Donc man dama jàpp ne y a l'organisation comme ni ñu organiser justice bi. xëy na loolu ngay wax noonu ci la bokk. Mais également il y a le fonctionnement. Mais balaa ñu yegg ci ñaar yooyu yëpp man dama jàpp ne. contenu bi même dañ ko war a xoolaat maa ngi wax sànq ci code pénal. Code pénal. nga xamante ne nii non seulement dañu ko copier mais dafa yàgg jamono da ko fee bàyyi. parce que man gisuma ne tey normal na ñu jiiñ nit yaa sàcc ñaari ginaar. yaa sàcc 100 000 francs ñu jàpp la yóbbu la kaso tëj la foofu 2 mois. nga génn dem pour man dafa war a am comme ku mel noonu mu def loo xamante dañ ko cee war a tëj 2 mois au lieu que ñu koy yóbbu prison ñu yóbbu ko ci benn tool mu bàyyi fay xaalis ba mu jël. Oui. Participer à l'effort de développement. Pourquoi forcément dañu war a yóbbu nit ñi prison. Pourquoi? Bien sûr. Pourquoi àll bi ne yàmbalal nit ñi ñu mun leen a condamner à des travaux d'ordre général. Mais ñu bëgg comme que France bi ñu copier code pénal bi noonu day tëjaate ñun tamit fii dañuy tëjaate alors que en Afrique moom suñu culture ak yeneen affaire u tëjaate bokk fi loolu yëpp tubaab c'est ça. donc ñu Afrique daawuñu tëjaate. non xamuñu yooyu ay nungu si nag yooyu tout ça tubaab yee ko fi indi. Donc ma jàpp ne côté boobu tamit également war nañu gën a xóotal comment dire réflexion bi jàpp ne code pénal bi nu mu demee nii non seulement c'est démodé surtout article yu bëri yoo xamante ni ñu ngi ci. te le plus grave sax. xam nga ñun des fois jàpp naa ne problème yi dañu koy raay. parce que au Sénégal lan lañ lay wax nul n'est censé ignorer la loi. maanaam ñëpp. war nañoo xam lu yoon di wax. alors que code pénal bi. mais xaajaatu Sénégal yi xam nañu ci nekk. mënuñu koo lire. mais ñi jàng ba yi seen këyit. mais nañu ko xamul. am na journaliste bu mag bu mag entre guillemets. boo xamante ni jàll na ci wàllu justice. def nekkoon greffier. mais moom dem na ba jàpp ne premier ministre boo ko saaga kenn waru laa topp. oui nee na loolu amul ci loi. Et la politique pénale qui la met en place. C'est l'État. C'est le président. C'est raison de plus. C'est l'État qui met en place une politique pénale qui l'arrange pour mieux réprimer. Oui, d'accord. Mame Birame. Donc jàpp naa rek tout ça c'est des réformes yoo xamante ni du waxtaanu xam nga Sénégal nag ñun moom dañu bëgg woote dialogue. xam nga woote waxtaan. ñu tirer ay conclusion foofu. dem tijji droit de. Mame Birame yaa ngi woon fa am solo ma ni nga ni premier ministre ku ko kii lu ci article bi wax foofu jar naa leeral. non xam nga dama dégg naa ci intoxication ko. waaw y a Madiambal Diagne qui l'a dit, y a Maître El Hadji Diouf également qui l'a dit. Parce que ñoom dañu jàpp ne amul si loi au Sénégal bi lu ñu prévoir comme ku offensé premier ministre dañ la war a jaarale ci yoon. mais procureur c'était un article bi ñu koy toppee. voilà pourquoi lu tax newuñu article boobu existé wul ci code pénal bi. l'article 4 existe na fa existe na fa bu ñu demee dinañ ko fa gis. xam nga en droit mooy li ma la wax sànq rek dañu naan la. nul n'est censé ignorer la loi. mais loolu soo ko jàppee da ngay considérer que ne sénégalais yëpp xam nañu. lépp lu yoon ak lu dul yoon. que boo jéggee yoon quelque part dañuy dal sa kaw. mais am na ñoo xamante ne ni jàpp ñu ne ngay werante ak nit ba ne ko dinaa la rey loolu mën na laa yóbbu kaso. am na ñu ko xamul. am na ñu ko xamul alors que menace la boo xamante ni buñ la ci yóbboo devant le tribunal mën nga ci tëdd. donc ma jàpp ne loolu yëpp ay réforme la yoo xamante ne nii. quand même war nañu ko def mënuloo dëkk boo xamante ni nee nañu plus de 60% mënuñoo lire français. te pourtant la loi boobu nga xamante ne nii kenn waru koo ignorer. ci français la ñu ko bindee. ñu bëri xamuñu lan lay tekki. pour man loolu également war nañ ci réfléchir mais également. allez-y. waa Benno Bokk Yaakaar yi jàpp naa ne ñi ci war a jàpp dañoo bari.
donc oui bàyyil jàmbur yi bien sûr Moussa réduction des comptes du am. waaw loolu dinañ ci wax léegi parce que le ministre de la justice am na lu mu ci jot a sànni xam naa ne tey ñu bari ci gaañu duñ nelaw mais dinañ ci wax léegi parce que li mu ci wax moom ministre comment il s'appelle Ousmane Diagne lu ndaw la mais c'est tellement intéressant que dinañ ko waxtaane léegi. mais magistrat xam nga maa ngi dégg sànq. Pape Sané mu ne daanaka problème justice yëpp côté parquet bi la. oui Maham Diallo nekkul parquet. déedéet Mamadou Seck nekkul parquet. Mamadou Seck nekkul parquet. te bokk nañ ci ñi nga xamante ne nii. tey bu ñu naan justice mais bokk na ci ñi tax ñuy wax loolu. kon dégluwoo lu Bengelou lu mu wax. ñoom mandat parce que les articles là 139. juge bu ñu ko teg munoo dellu gannaaw da ngay placer mandat de dépôt. da ngay placer mais ñoom dañ dul yegg foofu. mais dañ dul yegg foofu. mais ay Hannibal Djim fii lan la wax. ay juge bi da koy nu mu tudd bindal di xool fële. oui wan ko ginnaaw gis xoolu ko sax ba léegi xoolu ko. mais kooku nekkul parquet. xam nga yàgg naa ko fi wax am na ci loo xamante ne nii. et d'ailleurs ma mbiram dogguma la mais même su fekkee ne le juge il est lié mais au nom de quoi dans ce pays un juge ne peut pas. On lui demande d'envoyer kan laa gën a yab fii. On lui demande d'envoyer Pape Sané en prison mu ne je ne le fais pas ñu ne ko loi moo la tënk da nga ko def au nom de quoi mënul démissionner wala juge du démissionner. ah kay juge de toutes les façons ñi nga xamante ne nii dañu ne. c'est parce que quelque part d'accorduñu ak pouvoir bi wala li pouvoir bi doon xaar ci ñoom defuñu ko. li pouvoir bi mën ci ñoom mooy tout simplement affectation. kese comme ni ñu def Téliko. très bien mënuñu fexe ba décider ne imam Dramé mi magistrat la woon décider na lii neexuñu léegi dootul. nekkatu ko mënatu ko pouvoir mënu ko Aziz dinaa ñëwaat ci yow léegi. alors Pape Makhtar ñi ngi wax ci réforme yooyu la yaa ngi évoqué sànq.